asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi baaxoo di topp seen chaîne Khayri TV. jàngatu tey bi dañuy ñëwaat ci sangu-sangi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. nee na maa yusibu almuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala xadanin wala adan wala gammin xata shawkatu yushaakuha illa kaffara allahu biha xataayaahu. suñu soppee bi sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na amul dara luy dal jullit ci coono wala ci feebar wala benn souci bu ko dal wala stress, moo xam angoisse la moo xam anxiété la. nee na ba ci ndëj bi nga xam ne sax daf koo jam mu metti lu ko ci tànkam. nee na lii yépp bu dalee jullit xamal ni lépp lu ko ci mën a dal mu ngi effacé ay bàkkaaram. moo tax mbokk yi, nit kuy dund ci àdduna faaw mu dund ci épreuve, ndax laqad xalaqna al insana fi kabadin. yàlla sunu borom nee na ma bind doomu aadama ci coono googu nag jàppal ni dund gi c'est une guerre interminable. jàppal ni dund gi dafa ànd ak ay nattu, waaye natt yooyu bu ñëwee xamal ni dafay sippi effacer say bàkkaar. moo tax sangu-sang yi ne coono gi lay daj boo jógee ci liggéey, coono àdduna, feebar, stress, anxiété, angoisse, bépp loraange, bépp njàqarek tiis, ba ci ndëj bi la jam sax metit boobu nga ciy yëg. tous les obstacles yi nga xam ne yaa ngi jànkonteel ak moom, xamal ni mu ngi nekk expiation de péché ci yow. noonu lay faree say bàkkaar. bu ñu fàtte rek ni or lan moo tax mu mën a garder valeur am ak taaram, dafa fekk ni daa nangu woon muy dugal ko ci taal boobu ñu ko dugal wëlbati ko ci coono ga mu daj. moo tax ba mu génnee ñëpp ni est-ce yi mu tiitle ci taar ba ku ko xool or ni mu mel ak taaru ga. waaye boo ko laajoon la mu daj mooy ni dafa jaar ci taal ñu wëlbati ko ci mu daj fa lu ne. moo tax ba mu génnee ba ñu defar ko teg ko ci vitre yi, ku ko xool rekk ni est-ce yi di mbébét ngir am ko. kon mbokk yi, àddunaa ngi noonu. lépp lu ñu fi dal ci coono, lépp lu ñu fi dal ci metit, nañu xam ni yàlla daf noo bëgg sippil effacer ñu suñuy bàkkaar. kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon tey ci seen chaîne Khayri TV. di leen wax ngeen partager, ngeen aimer. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.